dalangabutv.com di fassal bepp doxinu mbotay gunama jeme rewmi ci kanam bu len passé abonné ci scène bi tangen beus cloche notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gëna taaru acha mbokki sangalagab tv ak lepp wër ci mbokki ginaa bañ leen ñëw di leen siar nak mbokki xam nga ni tay ñi ngi tay fi ci penjum darimnum ñi ngi fi ci penjum darimnum di dëkk serigne bassirou bari mbek miktar mi fi gal gi départ ëlëk dem aljana tay nak serigne muntaha di khalifa sallal kep kuy murid yalla na fi yag tawer da suñu borom bay ko suñu kanam tay nak mo wote journée secours la manam kaddu yalla gi tay journée secours la motax ñu gis fi bay fali gis fi daayir yeb gis fi kep kuy murid waye nak gis fi kep ko xamni da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah kep ku julli tay yaangi fi tay ci penju darim ñam tay mbokk yi santel nga bu tv dañ leen di wan tay image ñele fi tay dañ ci bi ay introcé dañ ci jël ay nit yo xamne dañ am ay témoignage kon dala nga bu tv fi tay ci darim ñam tay ci journée secours la bismillah jere ngeen def waaw ñu ngi delo ciar wer wer touri naka la babakar mbay babakar mbay ci diex tay ke tedd ki tay wota tay journée secours la bari jeeg yeeg tay ngeen tay ci bismi ah fi de mom danaka kep ko fi tew rek mom yeeg yeeg bi nga am ben la rek fi mom kep ko fi ñew da nga xamne mam cheikh ibrahim fall mom kep rek nga yeeg yeegato lenen li nak nek ak sante yalla gu wer wer go xamne ne seigne muntaha wota nako di delo jukko mam cheikh ibrahim fall ak jëmatu mam cheikh ibrahim fall ta man dama wax ne timit seigne muntaha limu wote ni Cheikh Mahmoudou Fadal delo ndukal gum delo ndukal mam Cheikh Rafal japp na ne Seigne Muntaha moko ñaarel kon lolu ak sante yalla la nga def ak tawfiq la ngay def ñu gëna ñaanal Cheikh Mahmoudou Muntaha rek mu yagg fi loolu ta wër di ñaanal Seigne Limdi Modou Mende mu yagg fi loolu ta wër ndax mom ci jëm bopam danaka jëm mok Seigne Muntaha seen lepp dafa defo waaw ndax danaka ci jëm bop di ñaanal Seigne Cheikh Jëmbu timit seen borom doli ay leram doli koy ngeureel ci doore mam Cheikh Ibrahim Fall am bayul mouridine fi dal mom kep ku fi tew am nga yeg yeg ta xamna na ci mu kep ku fi ñew ci da ngay ci Ibrahim Fall baay mouridina sant nañu bu baaxa baaxa baax ñu leen di ñaanal yeen tiwit suñu borom guddo seenu fon wéro seenu cër ba seen mbir mi fo leen bëgg ag rek suñu borom ag leen doore mam Cheikh Ibrahim Fall waaw ba tay ñi nga wa ke Seigne Cheikh Mbawor Fall ni ngi lay nuyu di leen ciar tay bis tay bis Cheikh Muntaha wota tay bisu sikrula yeen ñi bokku ci wa ke Seigne Cheikh Mbawor bokku ci kër mam Cheikh Ibrahim Fall tay ban yeg yeg ngeen am tay bi Seigne Muntaha delawat ndukal mam Cheikh Ibrahim Fall jërëjëf nak leen ziar baax di jidel ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mahamoudou Muntaha di ñaan mu yagg fi lool and guer di ñaanal Seigne Amdi Fall Modou Mbenda mais xel fitu maam Cheikh mu yagg fi lool and guer di ñaanal baax Seigne Cheikh Fall bo ak mbolam jabotam waaw di xana santat yalla baaxa baax rek ndax li mom da naka mbektam julit yépp la rawatina mouride rawatina non baye fali waaw ndax amul lu dul Seigne Touba ak Cheikh Ibrahim kon bu wote ci bisu tur yalla maam daglu nako da ci dolé jukol maam cheikh ibrah lolou mom julit bi na la war waya non ci sant seigne muntaha ba diko ñaanal sun borom gëna guddal fanam yoral ay ciiram ndax mbekté dal di ñaan dal lepp luñu fi yëkki rek yalla nako sun borom nangu waaw te ci yok ci fanu seigne muntaha ak seigne amdi fall modou mbenda jere def ñogi déggul bu baax merci jere def dalangabutv.com di fassal bepp doxinu mbotay gunama jëme réew mi ci kanam bu len passé abonné ci scène bi tangen beus cloche notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gëna